yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaaj. Ma Diop xale buy tiit guddi wala muy waxtu lu koy waral. waaw xam nga xale moom mënut a léemu boppam. ndax mag suy tëdd war na tëddee ak njàpp. war na léemu ndax yonent bi jàng na ay xeetu léemaay yu bari yoo xam ne ki bu tëdd koy def bokk na ci ayatul kursi nga jàng ko guddi. bokk na ci nga def tasbihaat subhanallah alhamdulillah bu nekk 33. bokk see ba ci wallaahu akbar nga def ko 34. bokk na ci léemuwaay nga jàng falaxi naas ak ixlaas. bokk na ci léemuwaay nga jàng amun rasul. yooyu yëpp ay muslaaya yoo xam ne dana tax nit ki mucc léegi nag bu dee xale bi nga xam ne moom mënul ñaanal boppam ay waajur war nañ fu bu demee bay tëdd ñu jàngal ko a'uuzu bi kalimatillahi taammaati wa min kulli shaytaanin haamaati wa kulli aynin wa laamaati ñetti yoon def ko ci raay ko ci yaram bi yëpp bu ko defee booba suñu borom dana ko musal ci seytaane ba guddi du ko tiital ba mu jóg di yuuxu wala ba yóbbu am xelam ba tey itam bu fekkee loolu yëpp itam nit ki mënu ko su amee tulku na bu fekkee doom day tiit guddi ndax am na xale yoo xam ne bu ñu tëddee bu ñu nelaw si nelaw bu xóotee rek dañuy tiit guddi gi dañuy jóg di jooy wala di yuuxu yaa ngi may dégg wala di yuuxu tëw ak arrêté nga xam day mel maanaam dañ leen sadd bu ko defee bu fekkee ne am na tulku na bu demee bay bëgg a tëdd rek mu daal di koy diw ci yaram bi yëpp xale boobu bu fekkee ne tiit da ko yomb bu soobee yàlla suñu boom dina ko musal ba tiitaange boobu du ko dal bu dee tam xale boo xam day yow guddi gi di jooy soo ko diwee tulu ko ne ba mu daj ci yaram mu door tëdd du ko dal ba tey itam lu mel ni aloe vera gelem boobu su fekkee da nga am xale buy tiit guddi nga fexe buy tëdd nga fexe diw ko ci yaram bi bu soobee yàlla du tiit guddi gi yooyu yëpp ay yu ñu baaxee la ndax dañu koy jàmbat lu bari te am na xam nit ku nekk war na ko mënal boppam soo ko mënal sa bopp moom jarul ngay dem ci sëriñ pour mu defal la ko insha allahu taala moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaaj.